peut-être nee na góor gi ni moo ana ku fi xubbi ndeysaan nee na dob ñu ne ko bàyyi man la mu ne ko yaa fii ciis kon nag alhamdulilah ci ciis mi allahu akbar yàlla ñu dem bay xubbi te ñu bokk fekke te tal ko waxtaan bi nga xam ne ni maam Cheikh jàllale na ko maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine mu nekk waxtaan boo xam lii arab di wax naan xaddul kalaami ma afaat barakallah gàtt na waaye ay fàttalee ngi ci ak dëfala ngi ci ak delloosee ngi ci orientation it mi ngi ci pour bu ñu jógee rek lu ne ñu seet ma tënk ko ci ñaari baat yi ma sama waajur waxoon yal na yàlla doon li koy leer ni ma ku xàmmeewul ñaar di nga bootul di nga yàq sa àdduna ñàkkala sa àllaaxira li la ko jaral te jaru ko ak li ko jar te jaralu la ko lu ma tax xàmmee la bari na lu la ko jaral te jaru ko nga cay jeg coono bu ne bari na tamit loo xam ni moo rekk ko jar te du la ko jaral yal na yàlla may nag ñu xàmmee ba mën a am li ñu ko jaral te fekk booba su boobaa muy lu ko jar ñu jariñoo lépp bi jaay sidna muhammadin alayhi salaatu wassalaam waaw ñu ngi leen di nuyu di jiital di nuyoo bi suñu kilifa Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy di wax alhamdulilahi rabbil alamin di doole sant yàlla ci liñ ko santoon di ñaanal suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mi nga xam ne tey bés bi bésam la ñu am mbégte lool ndax suñu kilifa boole ñoo tey turandoom Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy ak Cheikh Ahmed Tidiane Sarr bi nga xam ne fii ñoo bokk seen lépp xol sedd na depuis démb suñu xol sedd na depuis tout le temps suñu xel sedd na ndax ñun xam nañ ni suñu kilifa nitu yàlla bu raxul dara la soo yaree sa njaboot ba ñuy nekk xale wala balaa too juddooguñu suñu demee ba am ñaar fukki at ak juróom war nañ laa wuutu kon tey jii su ko neexoon ñëw su ko neexoon ni du ñëw te ñëwul waaye tey ñi fi indi mot nañu sëkk ak barke leçon yi ñi maam Cheikh jox it jàng nañ ci lu bari te ku nekkoon ci depuis 8 mars mu woote fii kilifa bi toog ci rukkam mobilisation mi nga daan gis nga fi daan gis tey ndax xel mën na dal ak bu ñu gisee capitaine waxtaan sans bàyyam tey ñëpp kontaan loo ci jàngatee. xel day gën a dal xel day xam nga mujjee puso mu réer moom du am fii xam mukk fii ci kër xadara Cheikh Seydi Aboubacar Sy Serigne Cheikh mujjeewul puso muy réer kon sëñ Moustapha Sy du mujjee puso muy réer silsila la Serigne Cheikh moon ñu ne ba 9 siècle du dog te dañ koo gëm ndax kooku lu mu wax fii xaa abadan dañ ciy teg suñuy bët kon dañuy ñaan yàlla kay yàlla nañu yàlla may fan yu gudd ñu fekkee ci lu baree ba ndax mënoo fekkee lépp waaye nag tey ku nekk xam na ne xol sedd na ni maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy ñëwee ñoom ay aristocrate nitu yàlla lañu Serigne Cheikh aristocrate nitu yàlla la Serigne Moustapha Sy aristocrate nitu yàlla la Cheikh Ahmed Tidiane Sy aussi aristocrate nitu yàlla la kon ñoom waa Barzak ñoo leen di wax donc royi wuñu fenn dara donc sant yàlla rek merci beaucoup man kay maa ngi naan gis naa ko jërëjëf mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak seen chaîne la Message TV ñu leen di ànd ak yéen li nga xamante ni moo am ci deuxième jour bi le 12 mars 2022 ba tey fii ci seen chaîne la Message TV. Message TV ñu taxaw ni ak suñu oustaz suñu mbokk bu baax boo nga xamante ni ku ko xam aussi xam ko ci chaîne Mourchid TV muy suñu mbokk Mamor Diouf dëkk Kër Baba waaye mën nañ koo wax ni tamit mooy oustaz ci niveau dairatul moustarchidina wala moustarchidaat tey nag ñu bëggoon koo laaj rek naka la gisee journée tey bi fii ci Tivaouane Al Mahrousa rawatina ci kër Serigne Moustapha Sy. asalaamaaleykum mbokk yi seetaan chaîne bii di la Message TV ñu ngi leen nuyu di leen ziaraate di leen ndokkale ci bis bi moom day mbégte rek mbégte ndax am na koo xam ne wéttal la Serigne Moustapha nee naa bu génnoon xaw ma nuñ koy organiser koo xam loxo bi rek a ngi tax nit ñi rey seen bopp waaye tolluwaay la waaye nag comme dugg na ci ruq bi ba gis ko yombul wéttal bi ñuy am muy suñu capitaine nga xam ni macha allah macha allah macha allah allahumma la suñu capitaine oustaz boo gisee tey Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy ak ci personnalité ak grandeur bi nga xam ne moom la incarné tey nga gis ki nga xamante ni moom mooy capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Moustapha ci façon doxinam ci façon waxinam ci façon grandeur am est-ce que bu dee dox wala muy wax du am lum lay fàttali. waa xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñi ko doondu dañuy nàmp ci moom azamam mooy màggaayam waaye it lu waaye doon lu mu dëgër bu ko Cheikh Seyd Mouhamed Moustapha Sy jëlee ci ay wéejuram na la wër nit lu mu jëlee ci wéejuram lu ni toll mbaa lu ko ëpp suñu capitaine jël na ko ci moom moo tax bu doxee mu fàttali la lépp bu waxee mu fàttali lépp bu jëfandikoo mu fàttali la lépp macha allah. jërëjëf Oustaz seen chaîne la Message TV moo ngi lay gërëm. jërëjëf ñu ngi leen di sant di rafetlu liggéey bu baax a baax tabaarakallah. merci beaucoup à bientôt incha allah jaajëf. gis nga sirru boobu ku ko yor ruux yi ñooy daw di la wuyu ji waaye du matière yi ñooy daw di la wuyu ji. loolu dëgg la ndax du matière mooy daw di la wuy si waaye ruux yi yëg-yëgu ruux yi yàlla dina la ko jox loolu wane na ko ndax tey bu ñu xoolee maam Cheikh capitaine moom moo àndoon ak ñun depuis 8 mars bi ba démb ci la 11 xadra bi ba tey jii ci la 12 bi tey Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy mbooloo mi loxoom rek la doon génne noonu ci fenêtre bi tabarkàlla nit ñi di tàqaliko ak seen sago loolu dina dellu ci kon taraknal bihaara zahiratun waraana fa min ayna yadri naasa ayna tawajjahna. gis nga du maam Cheikh moo génn capitaine sëñ Moussa moo toog ci tànt bi te loolu bu dul ci baatin doo ko xam Serigne Cheikh bari na fu sëñ Moussa daan toog fekk na Serigne Cheikh a fa toog waaye toogaayu maam Cheikh mooy toogaayu sëñ Moussa yërëm nit ñi moo tax mu génn di tàllal loxo mais ñi baatin ñor ñëpp ñoom seen vision ñu ngi yëg ni sëñ Moussa moo toog ndax yëg-yëg bi ñuy am ci moom la ñuy am ci góor gi te gis nga kilifa su demee ba junj la soo bëggee am xel dawal nga topp ca joxoñ te ñun li ñuy ñaanal capitaine mooy lu Serigne Moussa defaloon Serigne Cheikh Tidiane Sy Serigne Cheikh Tidiane defal ko sëñ Babacar Sy yàlla na ko yàlla may kartan ga mu defal ko lu ko ëpp soo ngeen gisee waxam bariwul message bu gàtt lay joxe. mais man nga fee nekk di ko lijjanti pendant 2 ans te du tax nga génn ci biir message bi parce que fa muy tibbe la dañuy ñaan yàlla lafal ko cat ñaan yàlla góor gi yàgg fi waaye ma wax la ni la sëñ Moustapha bu doon subaat mu melaat nii. macha allah Serigne Moustapha bu doon subaat mu melaat nii ndax am na ñoo nga xam ni seen xol dafa communiqué ak bi markazil fuhumi wal maani sëñ Youssou seen chaîne la Message TV moo ngi lay jaajëfal di la gërëm. waaw ñu sant leen parce que organe boo gis. dafa am fu mu jëm te la mu ñaan yàlla mooy àgg ca yàlla bu leen darakal message bi fu ngeen bëgg mu àgg fa ak tamit organe bi yal na yàlla jàppale leen ba mu àgg foofa te ngeen tal ko nag te avancé ci ba man cee faj seeni soxla di ci dimbale yàlla na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. waaleykum salaam jaajëf Serigne Youssou merci beaucoup. ni moom la ñu leen andiloon fii ci dëkk bu tedd bi di Tiwaawan al Mahrousa ñu àndoon ci ak seen chaîne bi ngeen taamu muy la Message TV mu ñëwoon àndoon ak yéen depuis le 8 mars bi àndaat ak yéen le 11 muy xadratul juma bi nga xam ni moom moo amoon fii ci Tiwaawan al Mahrousa ñëwaat àndaan ak yéen ci cérémonie bi nga xam ni a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ko doon def ci ndigalul capitaine fii ba tey ci Tiwaawan al Mahrousa kon Tiwaawanu fii hal yumnu lil mutayamini ñu joxaat leen dig daje ba beneen yoon fii ci seen chaîne la Message TV di gërëm nag sama technicien sama caméraman professeur Babacar Faye wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu